الرحيم الحمد لله قائل في محكم تنزيله لا مسجد نسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk jullit yi bokk taalibe yi alaalamu islaami bépp ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy fii Serigne Touba tey ci kaw suuf di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. bu ngeen déggee may wax ne mi fi nekk Serigne Touba néew na lool am na nag waaye néew na lool ma jëfandikoo al xalifatul am li tariqatil muridiyya li ko waral mooy Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax na ne mës a woote tariqa te waxi doomu Serigne Touba dara gënu ko wér. kon Serigne Touba muridullahi la woote muridullahi nag kenn génn ci benn tariqa génn ci képp ku bëgg lu baax rek jëm ci yàlla tàbbi nga ci biir. kon ci ndigalu Serigne Mouhamadou Mountakha mi ko fi nekkal ñuy ñaanu yàlla suñu borom dëgëral ko te sàmm ko ba mu mottali mboolem yéenam yi am ci lislaam yëpp. di nuyu bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yi di dellu siwaat fii ci kàddu yi néew kàddu yoo xam ne yéeg-yéeg la ak xol bu fees ndax Serigne Cheikh Mbacké Guédé mi doon yëkkati kàddoom dëkk bépp xam nañ ko te ñëpp am na fuñ ko teg fi mu bokk na ci sëriñ bi loolu da ko bokk ak ñëpp waaye fi ko ñëpp teg jikkoo ma ko may li suñ kilifa gu baax boobu daa wax nag di wax ne Cheikh Abdoulaye di wax ni nit seen doyu ca waaye moom ku ko xam boo ko séenee te jaxasoo moom doo xam dëgg pësteefam ak fi mu ne waaye waxam ji tey feeñal na ko wallaahu muxrijun maa kuntum taktumun bu ngeen gisee mu yëkkati kàddu mu mënta wax sax ngir jooy yëg-yëg la diggam ak Sëriñ Tuubaa kon loolu lu njëg la ndax lii itam yàlla def na lépp waatul bu yoota min abwaabihaa lépp ci moom la jaar moom mooy bunt bi ci la jaar ak si ci man dem ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mu fi nekk Sëriñ Tuubaa ki nga xam ne mooy ki yéene jëf ji ci moom la jaar moo ko indi ci ñun ñu àggale ko ci sëriñ bi ba sëriñ bi joxal ci bopp ndigal bañ tànn bis bi ñu war a teg xeer wi mu war a tolloog le 10 juillet ca bisub gaawu te bisub gaawu xam ngeen ne Serigne Touba lu bari ci la ko def ndax ci la fi bàyyi ko woon dem ci géej gi yu bari ci la ko def ci bisub gaawu kon bisu barkeel la ci ñun kon ñu ngi koy yëgal ñëpp danaa ci dellu si waat di nuyu itam Serigne Fallou Bousso mi nga xam mooy xalifa Serigne Massamba Kanni ak rakkam doomam suñu Cheikh rakkam suñu Cheikh na ak ñi fi teew ñëpp ànd ak suñu Cheikh liggéey bi di jotle kàddu sëñ bi rek ci mbégteem ndax kenn defalu ko lu ëpp lii ndax moom ab liggéeyam lislaam la génnul lislaam wax naa ko keroog ci bi waa daara Hizbut Tarqiyyah di siyaare may leen Cheikh Mouhamadou Mountakha ku ko xam ne itteem génnut ginnaaw jaamu yàlla yi te jàng xasida yi yëpp ci la dugg amul beneen liggéey ak yitte lu waaye si nit ñi am pësef te dëggu jëm ci Sëriñ Tuubaa kon lii ku koy def ko ne moom ngay gàtt ci biiru liggéeyam ki yëkkati jëf ji nag di Serigne Dame Ndiaye ak rakkam Serigne Dame Ndiaye moo ko def ndax moo jënd ñaar titre foncier bi la ci gën a kiimaane mooy pàkk bi boroom ki ko jëkka moom 1912 la ko jëkka moom 1912 te xam ngeen ne ci lañ indi Serigne Touba Njaaréem kon loolu am na lu muy firi te pàkk ba kenn musu ca dëkk dafa mel ne Masaalikul Jinaan kenn musu ca dëkk këru Njaaréem gi noonu la meloon Serigne Touba lépp lu ko suñ borom def rek day mel ne li ngeen di tudde léegi réservation moom la ko suñ borom defal lu agsi rek da waxoon na ko Cheikh Mouhamadou Moussa ne ko sama mbir yëpp noppi naa ci
daa mel ne rab bi nga xam ne dafa defar ay séram ay soru rabal ba mu jekk mu denc ko ci barab fu jamono toll ma tàllal ci yoon sor ñëpp ni lii ana fu mu ne woon kon mbirum Sëriñ Tuubaa lépp noonu la demee kon nag moom na xam ne dugal na àllam fu ko mat a dugal ndax rasulullahi dafa wax ne man bana lillahi masjidan walaw ka mafxasil qata bana allahu lahu baytan aw qasran fil janna ñeen lu tax tàggum picc sax ku defaroon suñ boom néegu yàlla bu tonoon suñ boom dana ko defar ab pale ci àjjana kon loolu nañ xam ne dara ëpp ko tuyaaba kon ku yàlla defal tawfiix suñ borom wax na ci alxuraan ne hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min asaabin alimin tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum kon joxe sa alal dara gën ko màgg ci islam mathalu llaziina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu wasi'un aliim ndax suñ boobu noonu lay jëflanteeku jaamam ki nga xam ne dafa jël wenn pepp dugub ji ko ci suuf boo mu màgg bu ci ne def ay gub bu ne def ay téeméeri pepp suñ boobu noonu lay fayee kon loolu mooy jëf ci yoonu yàlla kon nag na sant yàlla bu baax te xam ne ku yàlla defal tawfiix ba nga jëfal Sëriñ Tuubaa na nga xam ne say aaju fajoo ndax loolu moo ko wax waqdi hawaa'ija llaziina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu fi mu ko wax bari na lool kon képp ku liggéey Sëriñ Tuubaa lépp lu si di ragal mucc nga ca liis di yuutu na la woon danga ko jot kon na ko yàlla dimbale kattanal ko wéral ko ba liggéey bii nga xam ne somb nañ ko ca Thiès mu nekk ci biir dëkk ba mu àgg ak jàmm ba mu jébbal sëriñ bi caabi yi ba sëriñ bi joxe ndigal ñu ubbi ko ñu ànd ko ki nga xam ne moom la tànn mu jiite ji ko ñu àndaat ak moom kon ci ndigalu sëriñ bi incha allah buñ ci àggee ci bis ba maay demal sama bopp ci ndigalam ak ñi ma booleel ñu dem teewal ko fa ngeen xam ne itam jàkka ja jullit yëpp ko bokk taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñu ngi leen ko yëgal ka ca jiitu nag mooy ko nekkal Thiès ak la ko wër di Serigne Saliou Touré di ko ñaanal suñu borom mu guddal aw fanam te wéral ko te sàmm ko gën ko fee sàmm ndax magum lislaam la magum yoonu murid la koo gis xam ne nitu yàlla la kon ñooñu ñu baax leen ci kaw suuf ndax wa maa kaana allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim loolu rasulullahi suñ borom nekk gi ne ci kaw suuf a tax kon nit yàlla yu mel noonu nekk gi nekk ci kaw suuf daa tax jàmm di fi am di ko yëgal mboolem taalibe Serigne Touba yi yëpp ndax moo fa yor kàddu suñ bi kon bu ñu ko tuddee taalibe Serigne Touba yëpp tàbbi na ci biir ña nga xam ne ñoo fa yor wàllu adduna gi itam tàmbalee ci gouverneur te ñu wax ma ca taxawaayam ci kayit yi moo préfet ñañ ko àndal ñëpp ba ki nga xam ne yàlla def na mooy meeru dëkk ba di Talla Sylla te yàlla def mu doxali ma sama digg ak Serigne Touba ndax taalibe ma Serigne Touba rek lañ yaakaar waaye yàlla def mu xool ba xelam daj ma mu doxali ma sama digg ak Serigne Touba moom itam wax nañ ma taxawaay bi mu ci def ñu ngi ko ci sant di ko jigéen te xam ne yàlla loo ko defal Serigne Touba loo ko defal kon nag ñi ngi ñaan ñu àgg ci ak jàmm te ñu xam ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan néegu yàlla néegu yàlla kon képp ku julli rek kenn génnewulu ca te ñu xam ne alxuraan kat am na lu ñu wattandiku la woon allazina taxasu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna al mu'minin wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasulahu min qablu wala yaxlifuna in aradna illa al xusna wallahu yashhadu innahum la kaadibun daal koy ca tege na laa taxum fii abadan kon jàkk joo xam ne xew na lool léegi nag jàkk joo xam ne nit ñi dañ ko tabax te jàkk ja mu wóor la ne tàggale julli ji lay jëriñ ndax ñaari jàkk yu sësaloo wala jàkk joo xam ne da nga romb jàkk ji dem julli ji ca des loolu nax sa bopp la ab jullit jàkk joo xam ne tabax nañ ko te ussisa ala taqwa waroo ko faa romb di julli ci yeneen jàkk kon loolu itam yéen ñi nga xam ne yéen tabax jàkk ji ngeen bàyyi ko ci xel di ko digal ñëpp itam ñoo xam ne jàkk yi néegu yàlla ndax suñ borom bu doon amul néeg ci kaw suuf jàkkale doon kon jàkk ji nag ñi ngi rafet njortu ci ne mën naa bokk ci la masjidun ussisa ala taqwa di ñaan yàlla na ko ci suñu borom dugal te daray njistal bañ ca dugg
ndax wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha lahzatun. jërëjëf mbokk yi kaddu yaa ngi noonu muy tegu xeeru juma wuy am ca Thiès ka koy def di Serigne Dame Ndiaye taalibeb Serigne Touba mu war a nekk le 10 juillet ci teewaayu Cheikh Mahamadul Bachir ak délégation bi Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa di yebal kon nag mbooleem mbokki Thiès yëpp mbooleem l'islam bépp mbooleem taalibey Serigne Touba yëpp mbooleem ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax saxaar ga départ na ku am sa mor sa sànni ca bu àggee ca gar ba yóbbaale la fa ñi ngi santaat bu baax Cheikh Mahamadul Bachir ci kaddu yi mu yëkkatiwaat la mu waxoon ca keroog tegu xeeru ila Touba ba ne Serigne Touba saxaar la goo xam ne départ na ku bañ a dugg ci saxaar gi wala nga jëm koo gàllankoor da lay romb ci yoonu fiiraali la kooku mooy Serigne Touba. Serigne Touba tëlta tontu tëlta gestu day liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ko mu tëdd ci dëkkam bi di noppalu njabootam gi tasaaroo ci réew mi képp koo xam ne jëfi Serigne Touba neexu la xoolal ku mel ne Dame Ndiaye sëñ Moussa Ka neen na ngërëmul yàlla ak murit buy dem araamut ku mën na ko def si beesu ko fii ci Yaasin kooku mooy Cheikhul Khadim wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.